bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu mbokk yi xam ngeen ne lii di al masjid an nabawi al sharif di jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo am benn maanaam programme bu am solo di at taalim an bu'd. mooy lan mooy kenn ku nekk ci ñun fu mën a nekk fi mu ne nii ci àdduna bi maanaam mën naa jàng ci programme boobu noonu jëriñu ci. programme bi am ñaari pàcc. am na benn pàcc boo xamante alquran la am beneen boo xamante ne bi almutun al ilmiya la mu nekk yu am solo. léegi nag ni nga xam ne noonu lañ ciy tasjile lu yomb la su ko defee nga bàyyi ko xel bu baax te bu vidéo bi accès ci yow nga daal di koy jàllale. bu fekkee yoroo raabit bi da ngay daal di ñëw Google rek nga bind maanaam al masjid an nabawi quran wa mutun nga daal di ñëw tànn bii nii. soo demee ci seen Twitter da nga koo fekk rabat bi nga daal di tànn fii al masjid an nabawi quran wa mutun. soo ci cliquer da ngay daal di ñëw fii nii fi nga war a bindoo. fii ngay tànn maanaam mustaxdim jadid. dawlatul iqaama fii da ngay tànn maanaam yow ban dawla nga nekk. mathalan Sénégal lay tànn. su ma tànnee Sénégal ma daal di yéeg tuuti ñëw fii mu ne ma ismu mustaxdim nga bàyyi xel bu baax ismu bi dafay ànd ak i maanaam xuruuf ak i arqam. gis nga moom moo tax mu defal la lii nii. kon fii mathalan mën nga def gis nga ko bu fekkente ne bi maanaam defoo lii mathalan nañ dindi lii def ay arqam kese nga gis. gis nga ko dafay bañ. kon loolu fokk nga bay ko xel ak mot de passe bi tam noonu lay demee. gis nga ko léegi nga ñëw fii nga def sa maanaam taarixul milaad li hijri la indil mais cliquer fii nga tànn milaad yi. soo paree nga daal di ñëw fii tànn taarix bi defal 99 premier tool xalaas. soo tànnee maanaam taarix al milaad yi daf koy taxawil ci hijri bi. su ko defee nga daal di ñëw fii xoolal fii nee na sa tur ak sa tur papa ak sa tur famille. kon al ismu al thulathi la lay laaj. leneen loo fi bind du ko nangu. boo bindee ñaari kii kese du ko nangu. nga bàyyi ko xel bu baax a baax. bàyyil xel bu baax al ismu al thulathi yi ngay bind fokk mat maanaam ñetti baat. nga ñëw fii bu dee góor nga cliquer fii bu dee jigéen nga cliquer fii ñëw fii tànn al jinsiya Sénégal mathalan nga ñëw fii xoolal lii nii ismul mustaxdim bi mën naa nekk maanaam kii kalimatul murur. te nga bay ko xel bu baax a baax ndax maanaam ñoom ñaar ñi ci nga mën a duggewaat soo génnee fii nga daal di ñëw fii def maanaam sa barit. léegi nga ñëw fi nga def sa numéro téléphone. kon gis nga yëpp wér na. boo bind ba pare te deful nii rek xamal na wéru soo waaye da ngay tey rek nag. soo pare nga daal di ñëw cliquer fii léeg-léeg nag fii soo ko cliquer daf lay indil benn naafida boobu ay soor ñoo ciy nekk. waaye boo ruyee mbind bi ci kaw daf naan la mathalan tànnal maanaam soor yi nga xamante ne bii garabu tàndarma da ciy nekk
wala mën a tànnal soor yi nga xamante ni ma ay escalier da cee nekk yooyu noonu da lay wax. su ko defee soo tànnee yooyu rek après nga bës moo fekk dafay daal di demee. léegi suñu paree ñu daal di cliquer fii ikmal. gis nga ko léegi kon fan la ñuy bës yii nag mën nga kaa jàng ndànk-ndànk yaa ngi dégg. après ñu bës mën a i'timaad. boo ñëwee fii léegi yow tasjil bi ngay def da ngay tasjil ka taalib pour jàng wala da ngay tasjil ka muallim. ñun nañ tànn bii nii tasjil ka taalib. léegi boo ñëwee fii nag jàngal shurut yi ba pare boo paree nga daal bés fii nii. léegi boo paree dugg nga kon instant bi xoolal nawul maanaam xalqa bi ndax alquran nga bëgg mi ngi nii. boo tànnee alquran xeeraat yi lan la mi ngi nii ci suuf alxifd almuraaja at talqin. bii nag mooy at taalim am bu'd alxifd. li mooy ñi nga xam ne dañoo nekk maanaam biti Arabie Saoudite lii mën na nekk ñi fi nekk. bi at taalim am bu'd almuraaja at taalim am bu'd at talqin. gis nga ko après boo wàccee ci suuf yëpp ay xeeraat la da nga koy liir ndànk-ndànk dégg nga. bu la neexee nga tànn al mutun al ilmiya mi ngi nii nga wàcc moom tam ci suuf mi ngi nii loo ci tànn rek dafay nekk am bu'd gannaaw nekkoo biir mamlaka. fii itam al istimaa amul ay xeeraat yu ci nekk. su ko defee nga daal di ñëw fii yii yëpp mënta ñàkk nga tànn ko مثلا nga ñëw fi tànn al masjid an nabawi al sharif mathalan fii al fi'a al umriya nga daal di koy dugal dégg nga yaa ngi dégg. après nga ñëw fii moom da nga koy bàyyi ci bi mu nekk nii. soo ñëwee fii nga xool maanaam kii ban waxtu moo la mooy dëppook maanaam sa programme fii nii ci suuf. soo paree nga daal def tasjil daal koy mutaabaa. yii nii yi fi nekk la fii nii bu fekkee da ngaa bëgg am sa benn waay boo bëgg idaafa da ngay cliquer fii nga idaafa. fii taqrir la fii at tawaasul maanaam talabul musaada wala nga bëgg a bëgg leen bind maanaam lettre mën kaa jaare fii itam daanaka loolu moo fi nekk mooy kii bi rek tasjil bii nii boo cliquer moom itam moom moo fi nekk. mii nii moom moo fi nekk rek dégg nga. fii nii tasjil ka taalib aw ka taaliba. fii nii allim gayraka al quran. maanaam ay kii yu bëri la boo ko xoolee da nga koo gis. kon noonu kese lañ ciy tasjile. lu am solo la wax dëgg yàlla lu am solo lool la. am na solo lool su ko defee yaakaar naa wares na ci mën a jëriñu. wares na ci mën a jëriñu bu baax a baax a baax. su ko defee vidéo bi képp ko ci jot rek nga daal di koy tas incha allah ndax ci bëgg a jëriñu daal ci jëriñu incha allah. hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.